Marical. Monsieur le procureur, bientôt devant vous l'avenir de toute une ville. Bientôt devant vous des jeunes talentueux, honnêtes et sincères. Bientôt devant vous l'espoir. Le conseil de la jeunesse de Sam Notaire vous témoigne par ma voix que son trésorier, Monsieur Khadim Cham, n'est point un faussaire. Monsieur Baba Ndiaye ne saurait également se verser aux fraudes. Ce problème n'est pas partiel et nous vous tendons davantage la main à mener avec nous ce combat pour la libération de Baba Ndiaye, Bamba Cham et Mortala Gueye et la réussite de ce concept. Ces jeunes sont ambitieux, responsables et altruistes vis-à-vis de la banlieue et environ. Libérez nos frères. Freedom right now. ñoom dañoo juum kon ñoo ngi baalu àdduna monsieur le juge avenir la bul ko yàq ba journaliste yi bëgg uskub yokku riir mi revue de presse yenn site yi yokku istas nit ñi ba mujjee dooleel mbir mi kon leer na gaa presse gaal seen dafa kon mais c'est pas mal geemu loolu ba koy doon kon jar na baal jarul déggoo loolu job la woon libéré nga gaal Bamba Yandé freedom right now libéré nga gaal Bamba Yandé freedom right now sama frère sama lépp la ñu ràpp tëj dañ ko yoola buñ ko jàppee leen nga dégg tëj no man jooy te gisoo rangoñ samay bët no xol yee tooy sañ fa clip rek ñu bëgg ko tëj c'est normal waxatuma léegi toog naa këj gedd naa lu bëri lekkatuma dootul bëj dañuy stressé léegi ñëppay këj justice please bu ñu tegal sax lu lëj freedom fo ngaka Bamba Yandé freedom right now be a photocopy waru leen yóbbee lii free for our brothers Ngaka Bamba Yandé freedom for our brothers Bamba Ngaka Yandé libéré Ngaka Bamba Yandé freedom right now libéré Ngaka Bamba Yandé freedom right now tëdduma nelaw lu naa tax dégguma riiru ngelaw de grâce les sages na fi yem fen bi jaarul muy law nam mën nañu Bamba balaahi Yandé baba gém bi lamboon ay aat bilaahi nga ka ko jaay ndokal du wees jaata njaay Babel ak Gay Njoro jàmm ci yéen I say freedom libre sama gaaya ndokal du wees jaata njaay Babel ak Gay Njoro I say peace Cairo jàmm sama gaaya maar wi du dee kat yi ngeen doon tourner clip kese wër di fen publier lu la wóorul bul wax médiatiser visé noonu yee ko dese Bamba Baba Yandé am na jàgg bu leen rax namm naa leen yéen sama gaayange jàmm sax si yéen Bamba Yandé libéré nga gaal Bamba Yandé freedom right now libéré nga gaal Bamba Yandé freedom right now lay teg naa tukku ko neex fi loo fi gis dina jeex man xàccu naa di waat si yàlla bisa ngi ñëw di ngeen feex ñu tuuma leen jàpp leen noon yëpp sin di leen ree def lu ñu mën mais jasis betakal pot scanner ci xol yi jox ma bulletin apostrophe amul jot dañ koy xooj sóoru bépp catastrophe brade fel ku Ngaka bàyyi Bamba Yandé takkal jox bote préjudice ñu ne ngeen ba xeex bi jaar yéene yóbbu kenn si information bi gën a laaj fongo yokku si ak ay dëgg na fay siis ñaana naa la antichrist ay Par le biais de l'événement Lorgné, le label Marical Building compte extérioriser un autre concert pour nos 3 frères détenus, y compris Baba Ndiaye, Bamba Cham et Mortala Gueye alias Yandé. Ils
Ils ont été interpellés pour une affaire de faux billets. L'interprétation incomprise et négative des journalistes a malheureusement amplifié la situation. C'est à cause de cette dernière que le label Mbarikala Building compte organiser en amont de l'événement lorgnais des activités telles que conférences de presse et une marche pacifique, dans le but de rajuster les problématiques, patronner nos frères détenus, éclaircir les choses, bref, démentir les faits. Nous sommes des jeunes ambitieux, talentueux et sincères, contribuant au développement de notre nation. Comme le dit l'adage, la charité bien ordonnée commence chez soi. Nous n'avons pas des idées malsaines, voire négatives, au détriment de notre pays. Mesdames et messieurs, responsables de ce pays, nous prions que nos chers frères Baba Ndiaye, Khadim Baba Thiam et Nyondé nous reviennent en paix. Cordialement, Sharba de Big Deal. Mbarikala suis Mbarikaliste fierté, Mbarikala Building for life. Feeling plein de écho. Lorgné sonné.